règle lañ yalla xaar tay xana di leen doule lo doule andale ba di leen fenal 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 da jël leen gasu gadiaga moy tak nañu gasu gadiaga bi ni moy incompétence sénégal deug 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 sénégal ligéyu xolal li rek depuis combien de temps mu ngi ni tak amuñu ben solution lu ruyé ko wacc téneewul la ci dé xolal sen agent yi xolal sen agent yi xolal sen agent yi xolal sen agent yi ñu ngi ni dé jël leen tuba bi jël leen ñëpp tay kay tay ngeen dé tay rek leen yalla xam ñu ngi ni dé amuñu ben compétence amuñu ben compétence amon nak yow ay tuba ban ñu ngi ni dé di ko xol tay bu le tay da ngeen do laxatu rek tay ngeen feñ ja tay rek leen yalla xaar dañ genn climatiseur waaw tay di ngeen daw da xolal bele kan kan daw gasu nga jega moy tak ni gas bi Yeah.